waaw salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal baax di leen ñaan jàmm. Mohamed Seck mo ñëwaat di leen nuyu di leen ziar di leen ndokkee lu bare bare, leen jaajëfal top bi nga xam ne ngi top seen bii di xaste 221. Tey dañ ñëwaat si beneen vidéo, vidéo bi ñu tey mooy nan lañ sécuriser suñu téléphone. Comme exemple, bu fekkente dañoo sàcc suñu téléphone wala dañoo perdre suñu téléphone wala dañoo teg suñu téléphone boo xamante ni xamuñu fu mu nekk wala ñu tëj suñu téléphone ak mot de passe mënuñu ko tijji, nan lañuy def ba tijji ko. Mooy nan lañ sécuriser suñu téléphone pour localiser ko wala pour récupérer suñu données wala pour def mu sonné wala bu fekkente dañoo tëj suñu téléphone ak mot de passe ñu fàtte mot de passe nan lañuy def ba tijji ko. Loolu lañ ñu andil tey, ñu wan leen nan lañ ko defee ak téléphone Samsung. Léegi da ngay dem fi nga xam ne mooy paramètre. Boo demee paramètre nga ñëw fii kaw ni fi ñu bind compte Samsung, nga sélectionné foofu noonu. Boo sélectionné foofu noonu Google ngay compté sa compte Google, nga sélectionné fii nii. Léegi boo sélectionné foofu noonu nga tànn sa compte Gmail, sa compte Google yii nga tànn ci benn waaw. Léegi boo tànnee boobu noonu day compté direct ak sa li nga xamante ni mooy sa, bu fekkente ni compte Google bi mi ngi compté ak téléphone bi, day compté direct ak li nga xamante ni mooy sa compte Samsung bi. Waaw, léegi boo compté nii pare mi ngi nii suñ compte, suñ compte bi lañ compté. Léegi dangay wàcc suuf, boo wàccee suuf dangay suñ bind traçage du mobile fii nii nga sélectionné foofu noonu. Léegi traçage du mobile bi nga activé ko, dañ ko désactivé nii dañ ko activé. Boo ko activé nii léegi nga ñëw fii nii, léegi fii nii boo ko activé moo lay may boo fekkente ni da ngaa tëj téléphone bi ak mot de passe. Comme exemple mën na nekk CMA, mën na nekk mot de passe, bu fekkee da ngaa tëj nga mën kaa tëj sans nga xam li xam ne mooy mot de passe bi. Waaw, léegi après daa ñëw ñu wan leen nan lañ koy tijjee, mais da nga koy activé moom tamit bii nii da nga koy activé. Léegi boo activé boobu noonu nga accepté ko, léegi nga dugal mot de passe bi nga xam ne moo nekk sa téléphone, nga dugal ko fii nii mot de passe bi nga xam ne moo nekk téléphone. Bu fekkee CMA, CMA lay laaj, bu fekkee mot de passe la, mot de passe lay laaj, mais ñun mot de passe moo am suñu téléphone, kon mot de passe bi ngay dugal. Léegi boo dugalee mot de passe léegi dugal nañ mot de passe bi ñëw na. Léegi fii nii dañoo sàcc sa téléphone, léegi nga bëgg kaa localiser, mu wan la téléphone bi, fekkente ni dañ fay li nga xam ne mooy localisation bi, mu wan la téléphone bi fan la mujjee nekk, dara koy wan. Kon boo fii da nga activé moom tamit. Léegi boo activé nga wàcc suuf fii nii détection hors ligne mooy moo lay permettre bu fekkente ni téléphone bi amul li nga xam ne mooy connexion, nga mën kaa localiser sans otaga mu nekk en ligne, mu nekk à connexion bi tamit da nga activé. Waaw, nga bëgg si accepté. Léegi boo defee lii ba pare, boo defee yii nii ba pare, lien bii ñu kii fii nii, lien bii moom ngay copier, lien bi moom ngay copier wala nga bind ko. Lien bii nii ñu bind fii nii moom ngay copier wala nga bind ko. Léegi boo copier wala nga bind ko, gis boo demee ba xam te ne sa téléphone exemple nga daal di génn, gis boo demee ba xam te ne sa téléphone tëju na exemple téléphone bi tëju na nii, yow ñëw nga dugal sa mot de passe. Téléphone tëju na nii, nga ñëw nga dugal mot de passe, nga dugal mot de passe, nga bës ok tijjeeguwul, gis nga mot de passe baaxul, nga dugalaat mot de passe baaxul. Bu yàgg yow xamoo lan mooy mot de passe bi, nga jaaxle xamoo lan mooy mot de passe bi. Da ngay dem sa ordinateur, fekkente ni yaa ngi yor benn téléphone tamit, mën ngaa dem si benn téléphone, nga jël benn téléphone boobu nga connecté benn téléphone bi. Léegi bu fekkente ñëw nga dugal mot de passe bi, nga dugal sa mot de passe ñëwul, gis nga mot de passe baaxul, nga dugalaat mot de passe baaxul, instant yi téléphone bi nee na fi ak 30 secondes doo mën a dugalaat benn mot de passe, nga instant yi waat fi ak 30 secondes. Léegi nga xalaat 30 secondes yi jeex, nga xalaat mot de passe bi, nga xalaat ba sonn xamoo lan mooy mot de passe bi. Léegi lien bi nga xam te ne moom nga récupéré woon si bi ngay defarloo noonu, lien boobu nga récupéré woon, lien boobu da ngay bind wala lien boobu nga def ko si benn téléphone sans départ. Léegi lien boobu noonu boo ko récupéré nga da ngay dem si ordinateur, léegi saa yi mën ngaa dugal mot de passe, léegi da ngay dem si benn ordinateur. Léegi bu doon si benn ordinateur wala benn téléphone nga tapé lien boobu noonu, lien boobu ngay tapé fii nii, léegi nga def entrée ñu xool. Léegi boo duggee lii lay andil, léegi nga ñëw fii bind the connecté, nga connecté. Léegi nga dugal à sa compte Google ak mot de passe, sa mot de passe Google xam nga daa compté woon direct ak sa compte Google. Kon dangay dugal sa adresse ngay dugal ak sa mot de passe. Waaw, sa adresse
Gmail ak sa mot de passe légui nga duggal sa adresse ñu duggal sa mot de passe ñu xol légui bu duggal sa adresse par nga duggal sa mot de passe légui bu duggal sa mot de passe par nga ñeu fi connecter légui bu ñeu connecter mi ni téléphone mi am 69% waaw daygi téléphone bu neex def mu soné bu neexé fi nga ñew fi ni fi ngay tijé waaw nga ñew nga sa soné fi ni nga bass fi ni bo bassé fubu la fi rek téxam do tijé ko yéna nga xol gis bossé fofu non après nga duwal nga xamanté mo sa mot de passe bi ngay connecté sa compte Google mot de passe bu ngay duwal fekante ni yaay sa telephone fi la ngay ñew wi fiñ bind wi fofu la ngay ñew telephone day tijé gis nga telephone tijé ko tax mo mot de passe bi bo mo nek premier bi moy nan lañ koy tijé waaw légui bu fekante tijé nga ko paré fekante yow nga sacc da nga sacc telephone bi xam fu wala nga telephone ci bir nek bi wala ci bir salle bi xam fu fu nek telephone bi bo ñewate fi bo bosé fi rek telephone doy soné ay bu soba pa ñew démarrer lay gis nga lay telephone bi lay soné nga xam telephone fum nek lay bu fekkante telephone dañ ka sacc yow nga bëgg tej telephone ba xamanteni kenn duko mëna utiliser borom ki bi duko mëna utiliser fi ngay ñew nga tej telephone ba xamanteni ko yor duko mëna utiliser fi ngay ñew fi ni ngay ñew ak sa ordinateur ak benen telephone mais nek sa telephone fi ngay ñew bo ñewé fi ni nga ñew suivant bo ñëw ci wanga duggal ben code da ngay duggal ak code bu mënta doon duggal ben code rek code bi nak dang kay maîtriser dang kay xam code bi ngay duggal nang xam bu baax nga duggal ben code légui nga ñëw fi ni nga duggalat code bi bu duggalat code bi légui nga duggal fi ben numéro téléphone bo xamanteni mën nañ la jot comme exemple numéro téléphone bo xamanteni bu ñu sooy mën nañ la jot fekante ni newata nga duggal fa ben newata telephone bo xamanteni bu ñu soowé bokul ak sa newata telephone ndax sa telephone dañ ka saccé sama bobu non ben newata telephone nga fi duggal exemple lég bu duggal ben newata telephone par nga ñëw fi verrouillé ba lég bu sé fofu non nak gis nga telephone bu day teju saay kan mon do utiliser telephone mo nek ni gis nga kan mon do ko utiliser et saay waji li man moy wolal ci numéro bi rek la man wolal ci numéro bi ni numéro bi nga duggal fofu non mais mo do utiliser telephone bi code bu mo do duggal telephone bi saay tayu na mo do utiliser li xamantene ba telephone bi lay ni dindi nga xamantene moy code bi fa ka ñaan a xam code bi nga koy dindi mais code bi ngay ki mais code bi nga duggal fere mo ngoy di duggal après ngoy ci ok a code bi nga duggal bi ngay tej mo nga duggalat après nga bossé ok téléphone day tijé ko mi ngi non légui benen bi moy mu wax na téléphone fum nek téléphone fan la nek moy bi ni nga sibu téléphone bi nga sibu di xam téléphone bi fan la jaar ak téléphone bi bu déplacé nga xam téléphone déplacé wu na ko téléphone bi nek dala kay wax nga boss fi ni la nga boss fi démarrage légi dalay wan day wax téléphone fan la nek sa téléphone mi ngi ni gis nga dalay wan téléphone fu nek téléphone bu déplacé wu dalay kay wan da koy sibu par chaque 15 minutes dalay wan fu téléphone bi nek chaque 15 minutes dalay wan fu téléphone bi nek sa téléphone mi ngi fi ni adresse bi ni légi dalay wan téléphone bi fu nek waaw légi benen bi moy nga récupérer li xamanteni mo say données fekkanteni dem ba ñak yakar téléphone bi nga récupérer sa ay données ngay rek pesa ay done wala sauvegarder li xamantene ma sa ay done nga sauvegarder ga ci compte bi nga tijewon nga sauvegarder li xamantene ma sa ay done ay sa bi man nga sauvegarder li xamantene moy appel yi nga mu jam yep man ka sauvegarder message man ka sauvegarder contact yi man ka sauvegarder calendrier heure bi xamantene mo nga régler ki bi man ka sauvegarder waaw yep man ka sauvegarder bo wacce souf paramètre bi écran d'accueil
application yépp mën nga sauvegarder, harcèlement vocal yi mën nga sauvegarder, ak lépp loo xam ne mi ngi téléphone mën nga sauvegarder, muy contact yi ak li nekk sa galerie bi ak yépp rek calendrier bluetooth yépp mën nga sauvegarder. Léegi nga bës fii rek sauvegarder pour ma sauvegarder loo xam nga bës fii accepter après nga sauvegarder li nga xam ne mooy sa ay données. Waaw nga sauvegarder nga xam ne bis boo amatee benn téléphone da nga ko mën a récupérer, da nga mën a dugalaat li nga xam ne mooy sa ay données yépp, da nga mën a dugalaat li nga xam ne mooy si téléphone boobu noonu, si téléphone bu bees boobu noonu. Waaw bis boo amatee benn téléphone da nga mën a dugalaat si téléphone boobu noonu. Waaw instant yi mi ngi ko sauvegarder en cours mi ngi nii en cours. Waaw doo perte dara si ay say données ndax téléphone bu ko sàccee parfois téléphone du am valeur mais données yi si nekk moo lay jaaxal, données yi si nekk moo lay gën a jaaxal, moo lay def cas. Léegi nag boo defee nii nga xamante ne da nga mën a sauvegarder sa ay données même bu fekkente ni yoroo ak sa téléphone da nga mën a sauvegarder li nga xamante ne mooy sa ay données nga xamante ni bis boo demee ba amaat benn téléphone da nga mën a récupérer li nga xamante ne mooy sa ay données te doo si perte dara. Waaw léegi bu sauvegarder fii ba pare léegi bu fekkente ni exemple bëgg nga récupérer li nga xam ne mooy appel yi ak messages yi fii nga ñëw récupérer li nga xam ne mooy appel yi ak messages yi fekk naa récupérer bëgg récupérer li nga xam ne mooy appel yi ak li nga xam ne mooy sa ay messages fii nga koy récupérer. Bu fekkente ni da ngaa bëgg exemple téléphone bi batterie bi dafa xaw wàcc nga bëgg yokk li nga xam ne mooy durée batterie bi fii nga ñëw léegi exemple boo bësee fii nii téléphone day yokk li nga xam ne mooy durée bi day yokk li nga xam ne mooy durée fekkente ni une heure temps la waroon def man war naa mën a durée 3 heures temps wala 2 heures temps wala ko ëpp. Waaw léegi fii nii bu fekkee da ngaa bëgg effacer téléphone bi lépp li si nekk lépp mooy effacer données yépp nekk yépp nga xamante ni sa ay données récupéré nga pare sauvegarder nga ko nga récupéré li nga xamante ni mooy appelé ak messages yi léegi nga bëgg effacer li nga xamante ni mooy téléphone bi mooy sa ay données fii ngay ñëw nga effacer ko. Waaw léegi mi ngi noonu fii mooy suivre li nga xamante ni mooy téléphone bi déplacé yi muy def ak fan la nekk bii mooy tëj li nga xamante ni mooy téléphone bi bii mooy def pour téléphone bi sonné bii mooy effacer li nga xamante ni mooy données yi bii mooy sauvegarder li nga xamante ni mooy sa ay données bii mooy récupérer appel yi ak li nga xamante ni mooy messages yi bii mooy bu fekkente ne nga tëj téléphone bi mot de passe bi nga fàtte ko bii moo koy tijji bii mooy prolonge li nga xamante ni mooy durée bi. Waaw léegi yii nii wax naa leen bu nekk njëriñam léegi fii da lay wan li nga xamante ni mooy téléphone bi ñaata kii la am instant yi fu fukki toll batterie bi toll 68% toll après boo wàccee li nga xamante ni mooy grille bii nii grille boo ko wàccee da lay wan téléphone fu mu nekk téléphone baa ngi nii gis nga da lay wan téléphone bi fan la nekk si Sénégal wala si àdduna bi mi ngi nii léegi yaakaar naa ne leer na li moo nekk li nga xamante ni mooy turu téléphone bi moo nekk nii turu téléphone bi moo nekk nii léegi yaakaar naa ne leer na pour nan la ñuy def ba sécuriser li nga xamante ni mooy suñu téléphone ba nga xamante ni bis bu ñu fàttee mot de passe bi wala bis bu ñu ko sàccee wala ñu tekk fi ñu xam xamuñu ko ñu mën a dem jëli suñu téléphone si lu amul benn jafe-jafe. Ko sama gars ñu ngi leen jaajëfal bu baax di leen jox dañu sàlla fa ñu nekk beneen vidéo di ñaan ngeen yokkute abonné seen bi di xaste 220 ak di partage vidéo ak di commentaire di leen jaajëfal bu baax a baax a baax sama gars yi jaa ngeen jëf.